bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax di leen tuubal di jiital ci nuyoo bi ziar bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maal Hayaat di ko ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko biir suñu borom dëpp ko kàttan ak tawféex ba lépp lu mu namm liggéey suñu borom defal ko ci lu kaw njortul jaam yëpp te ñu ànd kook moom ci gën gaa rafetin anam di siyaaraat bokk taalibe yëpp di ñaan yàlla bi mottali ko yéeneen ci ñun te suñu boo ñaan suñu borom it mu mottali suñu yéene ci moom ci bëgg ko dëgg-dëgg bëgg ci dëggu ci bëgg it ci gëm ko ci wóolu ko ci topp ko ba sey ci moom sax ci di ko liggéeyal dàkk yàlla na suñu borom defal ñu ñëpp di amaatu mbégte akub kontante akub sant suñu borom baax ci bu ñu mayaatee bis ba ñu mën a teewalaat ndigal lii nga xam ni ko tàmbalee di ko sabab dara lu mooy gën ñoo jégal jëm moom ju tedd ja gën a fóot suñu jikko ba mën tàbbal leeram ci suñu biir kon ki ñu ko amalal ci ndigalam jàppandal na ko nii ci yitte ci bëgg ci safoo ko ñu ngi amal ko cant loolu monsieur Ahmadou Mbacké Maal Hayaat ndax lépp moom la kon bu ñu dajaatee fii ci barab bu tedd ci ndigalu jëmm ju tedd ngir fas yéene jëfe ndigalu tedd it te ñaan lam ci jublu lépp mu làmboñu li war sabab daje bi ñu war cee jox suñu jëwërin suñ Demba imam Demba ñaax mu war cee waxtaan lu dara la mooy lu ñu bokk te seq ko ñun ñëpp te taxoon suñu borom bind ci ko te indi ci ko suuf moo ñu xam ko te jaamu ko te xam nga jaamu mënta am li feek ku xam yàlla ñëwut xamal na ko kon ña yàlla wuññul ba ñu jàll tawfeexile ba ñu am ci jëmm yooyee ñu dikk ngeen xamal na suñu borom boobee subhaanahu wa taala moom mu ni bind te amal te moom no te am luñ bëggoon si ñun te mënuñ ko woon ba mu nàmpata yittewee su ñëw si ñun ba njëkk ko ba yëg ak niñ yittewu suñu borom xam ne mënuñ koo ñàkk xam niñ soxlaa ndimbalam niñ soxlaa yërmandeem niñ soxlaa kaarangeem mu waral ñu xool lu rafle nañ ci suñu jikko suñu yitteeg suñu lépp ba waral jóg sóobu ànd ak si Ahmadou Mbacké Maal Hayaat jox ko suñu lépp te yàlla donc tax kon kookee bu ñu ne lii moo lay tax la nga bëggoon nga am ko wala melaw yi wala waxtaan yi wala jataay bi lépp lu la koy waral la yombal lool rek war nga ci yaa ko waroon créer sax boo ko mënoon waaye bu ñu la tegalee circonstances yu mel nii loolu nag bon occasion la boo xam ne waroo ko rate kon ñu ngi ibbi suñu xol ibbi suñu dënn di ko safoo di ko yàqamti di ñaan nag ni mu ko waxee rek ci weeru koor bu ñu nekk ak jëmm ku tedd dikkeek ak bis bi ñuy waajal lépp di ci tawfeex rek yàlla na ci borom dimbal ba yankawal ñu melokaan yi tax ñu mën a jot ci loolee te saxal ko dàkk ci ñun kon buñ bañee guddal suñ jox suñ dem ba ndax it ni ñu ko waxeete rek kenn ku ne daa am loo xam ne moo la taxoon a jóg ba nga dikk jaayante ñu ne la jaayante kat ba nga ko defee moom sëñ bi lu leer la wax lay tax kat la nga bëgg nga mën ko am mooy lii mu joxal ay ndigal yoo xam ne moom nga war a jëfe ba ci jëkk mooy asidq fi mahabbati cheikhi abat su moom ti saalil amra xaysu warat dëgg ci bëgg sëñ bi te yàlla dong ko tax ndax ñi fi jaar leer nañ li tax nga koy bëgg ak li ko waral ak moom mooy kan ba war laa digal nga def loolu lépp dañ ko reeral ndax dara lu mooy jëmm leeru suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante naka jekk ci doomu aadama lay jaaralee la mu bëgg jaam ñi def ko mu tëbb ci doomu aadama guññal ko diggam ak moom ba mu xam lu mu xamut mu dikk taxaw ci ñun dañu ko wax loolu nit dong la mës a doon waaye nag ay nit dong ko doon gëmit ay nit a ko daan weddi kon suñu borom bu ñu boolee ñi nga xam ne ñooñu ba sukk jaayanteeg mu nangul ko loolee dafa am loo xam dañoo war suñu digganteeg moom ci wet googee ndax mooy tax lu ñu bëgg ñu mën cee jot ñàkk gaaral ndax boo delloowaatee ci kële digal ku mu doon ci yow rek ñàkk gaaral mën naa oyof ci yow ndax kële digal boo delloo sa xel kële digal mooy kan ak taxawaay bi mu am ci yow te nga jiital bëgg ci ginnaaw ak dëggu ko ci loolee jëfe ndigal dana romb ñàkk gaaral dana yomb ci yow rékkitaane fi dana romb ndax nit ki boo ko bëggee desel too ko dara la mu bëgg mooy la nga bëgg loo gën a bëgg ci kaw suuf loo daroon def sax bu la àdduna bépp ñaanoon nangoo ko moom bu dikkee da nga ko rus da nga ko bàyyi ndax bëgg nga ko bëgg tax kon nañ xam ne bëgg mooy ponk gi nga xam ne dara gënu koo wér ci li ñu mën a dimbali ci la ci des
bëgg bu wér nopp nga ci la ci lijjanteetoo waxatoo xoolatoo yow daal la nga lijjante mooy la mu bëgg na mu ko bëggee ak fa mu ko bëggee kon nag ñaan suñu borom dimbal nañ ci loolee kon suñu demb lañ doon ti jël bu ko defee moom mu gën koo mën a allah asalaamaaleykum suñu demb bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi yusalli ala annabiy almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wasahbi wa man walahu wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee sunu boroom tabaraka wa taala di ko tuubal mbooleem sunuy rëcc-rëcc ci pas-pas ci kaddu ak ci jëf di ko ñaanal moom sunu boroom mu nangul ñu mbooleem lu ñuy jéemantu ak mbooleem lu ñuy liifantu te ñaan mu gëta nañu ak tawfiqam di tàmbalee kaddu yu nuyoo yooyu ak siyaar yooyu ci sunu sang bu tedd bi Maulana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wér waaye ñaan sunu boroom mu yokk ay tawfiqam ñaan sunu boroom itam mu yokk kàttan ñaan sunu boroom mu gën koo sàmm te gën koo aar di ko ñaanal ak mbooleem njabootam ki ci bopp bi Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ko nuyu di ko ziyaara di ko tuubal bu baax ci toog gi ñu toog fii ci wetam di nuyu bu baax a baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yi nga xam ne yëpp sumb na ko ci lislaam sumb ko ci yoon wi ka siyaar mbooleem jëw yi nga xam ne ñi ngi jataay bi ak mbokki taalibe yëpp waaye di sof sunuy kaddu ci kaddu yi nga xam ne jëwri ñi ñu jiitu ak mbokki taalibe yi soññe nañ ko ci jataay bii ni ko sëriñ Mouhamed waxee muy jataay joo xam ne jataay bu sell la bàyyee ko ci jëmm ju sell tege itam ci ndigal lu sell ñu fas yéene ko defee itam defin bu sell te ñaan sunu boroom mu nangul ñu ko kem naka santaane toll waaye ak kem ni sunu boroom tabaraka wa taala toll waaye bañ a xool itam ñun sunu doyadi ak sunu matadi ak sunu taq ak sunu tilim waaye nañu xoole bëtub ki joxe ndigal li waaye itam xoole ñu taxawaayu ki joxe ndigal li dafa mel ni am na mbokk yoo xam ne ñi ngi doon waxtaan ci li nga xam ne mooy sifaatu saadiqil muridi ni ko sëriñ Muhammad waxee nga xam ne mooy melokaan yi nga xam ne képp ku sóobu ngir jëm ci sunu boroom melokaan yooyu nga war a amee nga xam ne soobu jëm ci yàlla dafa mel ni nit kuy tukki war a jóge ci barab jëm ci barab waaye nag ala kulli xaalin dana am ay yóbbal ay jumtukaay yoo xam ne moom lay amee jumtukaay yooyu nag benn bu ci manqué rek dafay mel ni nit ki du mën a dem fa mu bëgg a jëm sëriñ bi lim na ko sànq bokk na ci dëggal ci bëgg sëriñ bi bañ koo yemale ak dara ñàkk a gaaral waaye won lépp gannaaw te jublu ko ba ni nga xam ne noonu la jumtukaay yi di mate charte yooyu nag képp koo xam ne matal na ko rek kooku moom moo di ab murid sadiq léegi nag lan mooy dimbali nit ki ci mu mën a matal charte yooyu dafa am waruwaay wi nga xam ne moom lay yéeg su bëggee dem ci tukki boobu te moo di alhimmatu te mooy yitte kon waxtaan wi tey dañ koy joyal ci li nga xam ne moo di yitte ndax kat nit ki bu bëggee dem Thiès te moom yor na jumtukaay yor na paas waaye itam yor na valise bi mu def ay yéreem yor na yu bare bare yi nga xam ne mënta ñàkk ci tukkeem waaye nag amagul oto boo xam ne moo ko yóbbu Thiès su boobaa dem gi dana jafe kon il faut que dana am jumtukaay boo xam ne moo koy yóbbu fa mu jëm jumtukaay bi nga xam ne nag mooy yeggali nit ki soobu ci yoonu yàlla ngir mu mën caa yegg la ci ëpp doole nag mooy yitte yitte jooju nag moom la sunu borom doon tàggee nit ñu baax ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko moo tax ba yàlla waxoon ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila nee am na ci nit ñi ñoo xam ne day ay jàmbaar lañu ba yegg ci la ñu jaayante woon ak sunu borom ca ba sunu borom bindee ruux yi wax leen ne leen alastu bi rabbikum nee na ñooñu day dañoo dëggal loola tege ca yoon wa kawel seen yitte ba nga xam ne mësuñoo fecc kóllëre seen diggante ak seen borom waaye ci wet gi itam da ngay gis ne
am na ñoo xam ne kat bañ ñëwee ci kaw suuf fàtte nañ sax yàlla mi leen bind jàpp nañ ne yàlla daal daf leen a bind woon rek bàyyi leen fi ngirum po wala boog buñ deewee rek jeex na yàlla ne déedéet afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan ndax da ngeen a njort ne dañ leen a bind ngir ngeen di foo kon sunu borom li tax mu bind nit ñi mooy ñu jaamu ko kon ñooñee nga xam ne nag kawel nañ seen yitte ñoo ñi nga xam ne ñoo dëggal dëgg li tax sunu borom tabaraka wa taala bind leen ba léegi itam yàlla wax leen ne rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah ñoom ñooy ñi nga xam ne day amut lenn ci poñetum àdduna loo xam ne mën naa dox seen digganteeg ñu diir yàlla di wut yàlla ci bunti yàlla yi ndax wut yàlla am na solo diir yàlla am na solo waaye nag xam bunt bi ngay diire yàlla dafa am solo waaye xam bunt bi ngay wute yàlla itam dafa am solo loole nag du fi jóg mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama waaye donn ko itam ci mission donn ko ci leer gi nga xam ne moom la fi bàyyi képp koo xam ne wut na yàlla ci bunt boobu sikki sàkk amu ne di nga am sunu borom comme na jiitu doon amee sunu borom ndax yàlla moom rek moo fi nekk te moom moo wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla moom lépp la man kon dara teewu ko kon lay des mooy ñu jéem a kawel sunu yitte ngir ñu mën a yegg fi nga xam ne fa la sunu borom bëgg ñu yegg foofu waaye yitte jooju tam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nampatal saxaaba yi doon leen ci yar nga xam ne saxaaba yi koo ci gisoon rek da ngay mel ni dangaa dagg dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy saxaaba boobu ndax ñoom fu yitte yonent bi tolloon rek ñoom jéemoon nañ koo ronu ci yitte ju kawe waaye jéem a topp ay tànkam itam ci yitte ju kawe ba nga xam ne na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ñu mel noonu góorgóorlu woon nañ ba mel noonu moo tax yonent bi doon wax ne ashaabi kan nujuumi samay saxaaba yi dañoo mel ni ay biddéew fa ay yu muqtadaytu muhtadaytum képp koo xam ne roy ngeen ci moom rek di ngeen gindeeku kon loolu lan lay wone dafay wone na ñoom yitte yonent bi amee woon ñoom yitte jooju lañu amee kon ñun ñi liñ ci war a jàngee itam mooy képp koo xam ne da nga ànd ak bunt ci bunt suñu borom yi kookee yitte ji mu amee da nga war a góorgóorlu ba yow itam kawel sa yitte ba topp ci ay tànkam la muy def nga xam ne mooy ay ndigalam nga di ci topp sa kem kàttan lépp loo xam ne itam séenoo ko ci nga xam ne loolu moom du ay ndigalam kenn tam bañ la cee séen lépp loo xam ne ak sag la di ko sagal nga fexe ba nekk ca loola sa kem kàttan waaye lépp loo xam ne itam buñ la ci bettoon du nekk ndamam nga fexe ba moytu loola kon saxaaba yi ñoom foofee lañ tolloon moo tax xakim bi doon wax ni salaasun iyyaka wa soxbatuhum nee na ñett yi day kenn ku sóobu yoonu sunu borom war naa moytu di ànd ak ñett ñi ñu ne ko kan ak kan mu ne al ahmaqu wa qalilul himmati wa qalilul muruati nee na ki nga xam ne dafa dese ci wàllum xel ba bu jëfee nit ñi xeeb ko bu waxee nit ñi xeeb ko ak képp koo xam ne dafa néew yitte jëm ci yàlla ak képp koo xam ne dafa néewi kersa néewi teggin nee na képp ku jëm ci yàlla war naa moytu ànd ak ñett ñooñu kon ñun tam war nañoo jàngee ci loolu ne ànd gi ñuy ànd ak sang bu tedd bi war nañoo moytu di ci ànd ak nit ñoo xam ne seen yitte dafa néew ndax kat ñoom seen yitte bu néewee la ñuy def mooy wane ne la kii kat nit la comme nit ñëpp wane ne la kii kat démb barki démb fii la doon jàngee nangam nangam fii la jaar fii la jàngee diwa ko defal nii diwa ko defal ne te loolee lépp du yëfi sunu borom ay mbiram deesu koy àtte ci xel waaye dees koy àtte ci ay yëg-yëg ak li nga dund sa diggante ak sang bi kon ñu xam ne bu ñu bëggee yegg fa ñu jëm il faut que ñu moytu di ànd ak ñett ñi nga xam ne dañuy gàllankoor képp koo xam ne dafa jug ngir dëgmal yooni sunu borom loolu nag moo taxoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee jógee Màkka dem Madina épreuve bi njëkk am ci lislaam nga xam ne lu metti la dafa laajoon ay nit yu kawel seen yitte laajoon ay nit ñu jaayante te mooy xaswatu badrin loolu kat moom la mooy épreuve bu njëkk bi nga xam ne moom la yàlla doon natte way kawel seen yitte seen digganteeg seen borom ak xool seen tolluwaay ci seen jaayante seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bunti sunu borom ak seen jaayante seen digganteeg seen borom nga xam ne mi ngi amee woon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci diggante ñaareelu at gàddaay mi ak ñetteel ba nga xam ne ñoom ba ñu jóg rek objectif bi bu njëkk bi moo nekkoon dogaale ab njëg ngir mën a nangu li nga xam ne moo di seeni alal waaye dañoo dem ba ci biir nag gis ne loolu mënatul nekk waaye beneen mbir moo am mu walay woon ba tey itam ndekete yoonu sunu borom mën nga caa sóobu ab nattu dal la ci
waaye nag bu fekkente ne da ngaa bëgg a yegg nag faw ngay muñ nattu yi te seenu ne nag ay yeneen nattu yu gën a tar yooyu mën nañoo dal sa kaw moo tax yenn saa yi képp ku la gën a jege sunu borom gën laa bari ay nattu ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau thumma al amsalu fal amsal moo tax yonent bi wax ne ñi gën a tar nattu ci doomu aadama yi mooy yonent yi ak ña ca topp seen gannaaw ak ña topp seen gannaaw ak ña topp seen gannaaw kon nit ki bu mu foog ne rek day dox ci yooni sunu borom ak lu mu mën a kawel yitteem te ay nattu du ko lal moo tax nattu bu njëkk bi mu ñëwee mooy ñu xam ne kat fii mu nekk nii xeex moo des lu bari ci mbooloo mi dañoo daldi deltu gannaaw wala yonent bi ne ko nag ñun moom tey bésu samedi la te ñu duñu xeex samedi ay yahud lañu yonent bi daal di des ak mbooloo mu tuuti ñoo xam ne ëpp ñu lu dul ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett nga xam ne tey ñu bari ci mbooloo moomu pare woon nañ ngir xam ne kat l'islam tey bu waree siggi ñun ñoo war a ànd ak moom siggi l'islam tey bu waree jëm ca kanam ñun ñoo ko war a gunge ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye war a jàmmarloo ak junniy nit nga xam ne boo leen doon xaaj jëmm ju ci nekk dafay xeex ak ñetti nit kon loolu ci xel rek boo ko doon takk da ngay wax ni kat ñii waruñoo mën a génn ci xeex bi waruñoo mën a gañe xare bi waaye da ngay gis ni bi xare bi di jeex ñoom rey nañ ci yéefar yi lu mat ñetti téeméer jàpp ci ñoom lu mat juróom-ñaar fukk ci ay otage waaye jullit ñi ña ca dee ci ñetti téeméer yooyu ak fukk ak ñett yi rombut fukki nit ak ñeent kon loolu lan lay tekki day tekki ne kon ndekete l'islam li mu soxla mooy nit ñu kawel seen yitte borom yitte yu kawe yi la soxla waaye soxla wut quantité bi nga xam ne dafay bari rek te yitte ju kawe du fi nekk kon loolu itam liñ ci war a jàngee ñun suñu wetu bopp mooy sang bu tedd bi li muy soxla ci ñun du mbooloo mu bari rek nga xam ne te ne quantité baa ngi fi nangami taalibe ñoo fi nekk waaye qualité bi la ciy soxla mooy nit ñoo xam ne buñ dee fukk mën nañu yëkkati loo xam ne téeméeri nit duñ ko mën a yëkkati buñ dee ñaar fukk danañ mën a jëmmal loo xam ne junni nit duñ ko mën a jëmmal ndax wa in yakum minkum asiruna sabiruna yaghlibu mi'atan bi iznillah yàlla loolu la waxe woon saxaaba yi bu ngeen nekkee ñaar fukk te ngeen muñ dëggal kawel seen yitte di ngeen mën a not junni ci ñoom ñoo xam ne kaweluñ seen yitte ndax yéen yàlla rek ngeen di diir yàlla rek ngeen di wut te ñoom wutuñ yàlla àdduna rek la ñuy wut kon bi épreuve boobu jàllee nag mooy wane ne l'islam am na ndam waaye ñi tax l'islam am ndam loolu mooy ñi nga xam ne dañoo kawel seen yitte kon ba fii l'islam toll ñun ñu dund ci siècle bii ñu nekk ànd ci ak ci bunt suñu borom ñun ñoo war a xam ne itam lay kawel baatu dëgg suñu borom tabaraka wa taala mooy ñun ñi nga xam ne ñoo jamonoonteeg moom te war a kawel suñu yitte kawel yitte googu nag mooy rogalaat ba yegg ci Serigne Touba Xaadimal Moustapha nga xam ne baat bi nga xam ne moom la jëkk a dégg nga xam ne moom lañ ko wax ne ko da ngay yar sa njaboot dañ ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat kon waxuñu ko yaral say saxaaba ci gëm yàlla yar leen ci nangam ak nangam waaye baat bi ñu diir mooy yar leen ci himma te mooy yitte ju kawe lan moo tax ñu ne yar leen ci yitte ju kawe ndax ñoom kat buñ yaroo ci yitte ju kawe ñoom ñooy doon yonente yi alayhi salaatu wasalaam ndax yow yaa doon jëm yonente bi ñoom ñooy doon saxaaba yi ñoom ñooy doon saxaaba yi waaye yow yaa doon yonente yi moo tax mu doon wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine kon na ngeen leen roy ci li nga xam ne moo di yitte ju kawe noonu nag la sëriñ bi yare mag ñi ci yitte ju kawe ba nga xam ne ñoom seen dund yëpp ci yitte ju kawe lañ ko doon def léegi nag ci épreuve boobu nga xam ne itam sëriñ bi jànkonte na teeg moom nga xam dafa war a yar mag ñi ci yitte ju kawe dafa ci am ñaari aspect bu njëkk bi mooy waajtaayu sëriñ Touba ci yitte nga xam ne loolu moom pàgguteef la joo xam ne tawféexu sunu borom la gum jaarale ci ay waajuram am loo xam ne nag yittey boppam moo ko may li nga xam ne nag pàgguteefu sunu borom la mu jaare ci ay waajuram loolu ay waajuram ñoo ko nampatal ci loolu ndax kuy jàng jaar-jaaru sëriñ bi da ngay dégg ñu ne soxna jaarakat da daan faral di wax sëriñ bi ne ko wa min da'bi saalihiina qiyaamul layli dafa bokk ci li ñuy xàmmee gaa yu baax yi góor yàlla yi mooy duñu nelaw guddi gi ba mu jeex dañuy yeewu ci guddi gi ngir yitte ju kawe di jaamu yàlla di fanaanoo naafila sëriñ bi mu déggee loolu ci la tàmbali moom tam di fanaanoo naafila te booba ay atam bariwul kon ñun tam war nañoo jàngee ci loolu ne suñuy njabootkat bu ñu leen bëggee il faut ñu toqi leen ci bunti suñu boroom toqi leen ci lu baax ba ñu xam ne kat ndekete fii ñuy dem fu baax la kon suñu njaboot dañoo war a xam foofa te di fa dem bu ñuy jéemantu di toqi suñu njaboot ñu di ci jéem
ndax kat bu ëllëgee njaboot gi ñoo fiy des waaye leeru sunu borom gi moom du fi mës a jug. loolu itam li mu leen di dimbalee mooy bu ëllëgee danañu xàmmee leeri sunu borom ba buñ ko gisee danañu xam yan teggin la ñu war a àndee ak moom ak nan la ñu war a toppee li nga xam ne moo di leeru sunu borom. kon bi loolu amee nag ci la sëriñ bi wax ne maa ngi woo ñëpp ci ñu kawel seen yitte. loolu nag mi ngi amee ci atum 1301 tolloog 1883 ginnaaw bi sëriñ Mor Anta Sali génne àdduna. bi sëriñ bi waxee loolu nag dafa am ci mbooloo mi ñoo xam dañoo xaajalikoo ñaari xaaj ñi jàpp ne kat kii li muy woote dafay xëcc nit ñi jëme leen ci jëmmi boppam. am ñu jàpp ne kat kii baat yi muy wax ak liñ ko gaaral ci àdduna ci ndexeñteef ak yi ni mel dara ñoru ko lu dul yàlla yitteem jëpp yàlla sunu borom rek la. kon tee ñoo ànd ak moom ngir yàlla moomu. am ñoo xam ne bu ñuy dem dañuy bëgg ñu ñu yóbbaale ndax ñoom jàpp nañ ni dañu lay xelal bu fi des ndax boo fi desee dafay mel ni doo mën a jëriñu ndax sëriñ bii kat ci boppam lay woote. am na ñoo xam ne bi ñuy toog ñoom mos nañ dara ci leeri sunu borom dañ lay wax ne kat toogal ndax kii ñu gis li ñu gis ci moom kat mbës ñoo gis ci genn jëmm. kon mbooloo mi nag ñu bari ci ñoom dañoo daal di fàq dem ndax jàpp nañ ne kat ñoom nit kuy woote naan nañu jëm ci yàlla kooku moom li muy wax kenn xamu ko. li ñu xam daal mooy àdduna jàng ak jàngale waaye yitte ju jëm ci yàlla wala woote jëm ci sunu borom loolu moom xamee su ko. sëriñ bi nag kawel yitteem ci ñetti aspect yoo xam ne mënees na ko souligner bu njëkk bi mooy himmatuhul aaliyatu fi talabil ilmi. sëriñ bi dafa kawel yitteem lool ci sàkku xam-xam. loolu nag boo ko bëggee firndeel lu yomb a dégg la da ngay ñëw jaayanteeg ku baax ki nga xam ne ndigal yim lay jox ala kulli xaalin faw ngay man di jàng pour nga xam li ngay jëfe lu mu doon. ndax kat bu la neen del jàng nangami dog ci alquran bés bu nekk kon boo mënta liir moom kenn waxaale wu ko. kon il faut nga kawel sa yitte ba boo nekkoon ku jàngoon wàllu nasaraan mbaa nga jàng leneen di nga fexe ba gën jaa néew boo tiimee alquran bi boo ko ubbee mën a jàngal sa bopp. waaye itam dog yi ngay jàng ci xasida naka noonu da ngay dem a dem ba nag la ca des nag mooy toq gi ak góorgóorlu ci man ngay ñàkk mën a indi baati arab yi waaye boo toogee di waxtaan ci yàlla képp ku lay déglu dana xam ne kii li muy wax yàlla ju set wicc la. ndax arab làkk la comme ni nasaraan nekkee làkk comme ni séeréer nekkee làkk comme ni tukulóor nekkee làkk donte nag am na gënalante bi am ni ko sunu borom tabaraka wa taala bëggee. kon loolu nag dafay wane ne kenn ku ci nekk dafa war a góorgóorlu ngir xam ay farataam xam ay sunnaam xam li sunu borom bëgg ci moom xam li itam li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane mu war koo def xam li sunu borom tere ci moom xam li yonent bi tere itam bu ko kenn def. kon sëriñ bi dafa góorgóorlu woon ci loolu ba peeg fànni xam-xam yu baree bari ba ci dundu Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu sëriñ bi bind na li nga xam ne moo di xasida ñu koy jàngale ci daara ji ci sëriñ Mor Anta Sali mi ngi dund. kon loolu dafay wane ne moom ku kaweloon yitteem la ci wàllu xam-xam waaye itam noonu la kawele woon yitteem itam ci wàllu jaamu yàlla uluwu himmatihi fil ibada nga xam ne sëriñ bi moom foo ko takkoon ci wàllu yitte ju kawe ci jaamu yàlla da nga naan est-ce que kii amoon na waxtu woo xam ne du jaamu yàlla rek lay def. kon nga xam ne moom boo jëlee ak dundam gépp jaamu yàlla da koo joxoon yitte joo xam ne joxu ko woon dara dem na ba sax sëriñ bi nam doon jiitee mbooloo mi ci waxtu wu nekk comme ni ngeen gisee sang bu tedd bi di ko defee noonu am ñu ñëw ci moom ci mbokki taalibe yi ne ko Mbàkke day ñun dañoo bëggoon nga daal di am yeneen imaam yoo xam ne ñoo lay jàppale ci jumaa ji wala boog ci jàkka ji boo jiitee waxtu wi ñu jiite waxtu wee nga mën a dallu waaye lam leen waxoon ne leen ndax damay jël li gën a kawe jëndee ko lu gën a suufe maazallah innaha dania maa ngi tuub ci sunu borom bu fekkee damay wut barab bi sunu borom yi ñu koy jaamoo ba noppi di wut ñeneen ña ma fay wuutal ngir damay bëgg a dallu. kon ngeen gis ne ñun ñëpp itam dañoo war a góorgóorlu kawel sunu yitte ci jaamu yàlla comme ni nga xam ne noonu la ko sang bu tedd bi di ko defee nga xam ne ak lu mën a xew su waxtu wi jotee rek kenn ku nekk lay ndigalam ci moom mooy loo mën a jàpp na nga ko bàyyi te jaamu yàlla. kon amul fenn foo xam ne di nga gis sax mu waxtu wi jot nit ñi naan nañu yeggali wala nañu jekk-jekkal fi wala déedéet nañu teg lépp ci suuf te dellu jox sunu borom li nga xam ne moom la moom ci ñu te loolu mooy li nga xam ne moom la doonne ci Serigne Touba Xaadimal Mustafa te Serigne Touba doonne ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaamu yàlla yu bari yooyu nag ak nawaafil yu bari yi ndax jaamu yàlla yi moom bu dee farata yi moom kenn sañu koo bàyyi dañ ko war a def ala kulli xaalin waruñu koo bàyyi mukk benn jant. nawaafil yi nag mooy li nga xam ne fa la nit ñi di rawante
te képp koo xam ne itam moo la raw ci nawaafil yi yitteem ju kawe dong la rawee ci nawaafil yi. kon ñu xam ne bu dee farata yi moom mënuñ cee rawalante ndax force la boo bëggee def boo bañee def ndax sunu borom daf laa bind ngir nga jaamu ko waaye nag nawaafil yi nga xam ne nag yaa ko war a coobaree sunu bopp loolu bokk na ci li lay dimbali ngir nga mën a jege yàlla. ci nawaafilam yooyu nag yi mu doon def dem na ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay daaru xudus ci juróom-ñaari reelu at bi nga xam ne ci la doon def ay xalwaatam ci jàkkay daaru xudus ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dikk itam dafa ànd ak waa ahlu badrin sëriñ bi am xemmemteefu bokk ci waa ahlu badrin kon buñ taxawee foofu tuuti rek dañuy gis ne ndekete yitteem ci jaamu yàlla yemale ko woon sax ci ñim jamonoon teel di leen gis wala xam leen waaye jéggi woon na sax fii dem ba di diir mbagg ak bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badrin te ahlu badrin ni ma ko waxee sànq mi ngi amee woon ci ñaareelu at ma ci ginnaaw gàddaay ga amee woon ci weeru koor maa nga amee woon ci continent Asie ñu ngi ci Afrique kon nit nan lay bëgg a bokkee ci waa ahlu badrin la mu bëggoon mooy am garaatu waa ahlu badrin ndax Seydina Ousmane fekki wutoon ahlu badrin waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne am nga garaatu ahlu badrin ndax la la tee fekkee ahlu badrin farata la joo xam ne mënutoon a ñàkk kon bi ci sëriñ bi bëggee bokk nag ci lañ ko xamal ne ko il faut nga daj ay nattu yoo xam ne mënta ñàkk te boo ko jàllee nag di nga mën a am garaatu bokk ci waa ahlu badrin léegi nag mu des pacte bi nga xam ne moom la war a jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax amul ku mos a yëkkati lu toll ni sëriñ li sëriñ bi yëkkati ngay dégg lu nit ñi di dégg di nga dégg loo xam ne kenn mësu koo dégg danañ la dëkkal fu nekk danañ la wax lu nekk da nga daj lu nekk kon dafay am ci martaba yi boo fa bëggee yegg il faut nga daj natt yoo xam ne ñooy tax nga mën faa yegg moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko léegi jaayanteel ne nattu yi kat di nga ko muñ di nga génn sa dëkk bi nattu yi dana mat téeméeri nattu ak juróom-ñetti fukk ak lu teg mu ne ko lépp danaa ko nattu waaye dafa am li ma bëgg a jaayante ak sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko loolu mooy lan mu ne ko inna azmi wa hazmi wa himmati wa iradati tasmudu ala kulli ma yatahammaluhu ruuxi man day sama yitte ak sama dogu ak sama woy ak sama bëgg tawfiix ji nga xam ne moom laay wut te mooy bokk ci waa ahlu badrin moom day dana muñ ci lépp loo xam ne ruu gi attan na ko kon li sëriñ bi bëgg a feeñal foofu mooy ruu gi ci mbiri sunu borom yi la bokk yasalunaka anir ruux quli ruuxu min amri rabbi ruu ci mbiri sunu borom yi la bokk waaye nag yaram wii nga xam ne nag ci ñun la aju lépp loo xam ne yaram wi mën na koy attan rek épreuve yooyu day fekk ruu gi fees dell ak leeri sunu borom ba mën a dékku mën a muñ lor yi nga xam ne mooy yegsi ci yaram bi kon nit ki da ngay gis ñaare bu taxawoon léegi nekk koo xam ne amateuru football la di ko seetaan mën naa toog pendant 2 heures temps di ko seetaan te du ci yëg dara ndax booba zulmaaniya bi nekk ci yaramam moo ëmb ruugi ba nga xam ne ruugi moom mën naa àttan loolu ak lum yàgg-yàgg nga dem ca làmb ja noonu nga dem ci xeetu fowukaay yu baree bare yi noonu rek lay demee waaye képp koo xam ne itam kawel na yitteem digganteem ak boroomam nuuraaniya gi nga xam ne mooy nekk ci leer ci ruuxam gi na muy ëmbe ruugi day dama dem ba moom yaram wi mën naa fanaane naafila te du ko yëg mën naa naafila genn rakka suratu baqara benn rakka bu mu teg ci ali imran 4 heures du matin jot te mu naan man kat nekkete naafila wu ma dara sax bët set wala mu naafila ay téeméeri rakka kon ñooñu dañoo yegg foo xam ne seen yitte dafa dema dem ba fees dell ci seeni gros ba nga xam ne seen yaram mën naa dékku lépp loo xam ne yenn nañ ko moo tax sëriñ bi doon wax sunu borom na ko téyeel ruu gi ba nga xamante ne dana mën a not yaram wi ba nuuraaniya gi nga xam ne moom la ruu gi di àndal mën a nangu li nga xam ne moo di épreuve yi moo tax ngay dégg ne sëriñ bi dañ koo dugal ci néeg bu lëndëm dañ koo dugal ci néeg boo xam ne dafa am ay rabbu dañ koo dugal ci néeg boo xam ne dafa am xet bu naqari loolee lépp doon na ko yëg ci yaram wi waaye ruu gi nga xam ne nag dafa fees dell ci sunu borom ndax yitteem ju kawe moo tax ba yaram bi doon ko mën a dékku moo tax mu doon wax ne nabbahtukum ma'an ala kaddin bada lii qabla an araridan moo abada maa ngi leen di yee ngeen xam ne kat daj naa ay coono yoo xam ne am naa kersa ci tudd ko ci sama làmmiñ ngir li ma jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu li muy tekki mooy tànk yitte ju kawe mi ngi fi lépp loo xam ne sunu borom digle na ko jaarale ko ci ay buntam manees na koo réaliser moo xam ci ay infrastructure la
moo xam ci jaamu yàlla moo xam ci lu mën a doon waaye tant que yitte ji tollut noonu yitte ji dafa manqué loolu da ngay gis ne kat dafay sooxe du sooxe fa mu jógee waaye ca nañ ndigal li dal ci ñoom foofu lay sooxe ndax yitte ji nga xam ne moom moo néew. kon noonu la sëriñ bi kawele yitteem ba ñaan yàlla bokk ci waa ahlu badrin waaye nag ñu ne ko di nga génn mu génn ak li xew yëpp waaye dama dem nag ba mujjee bokk ñi nga xam ne dañ leen di lim ci waa ahlu badrin moo tax mu doon wax ne addani allahu min ahli badrin wa saanani bihim an ahlil xadri sunu borom day lim na ma ci ne bokk naa ci waa ahlu badrin waaye ci ñoom itam la jaarele fegal ma lépp loo xam ne moo di ak lor ak lépp loo xam ne moo di ak musiba ndax ba muy génn rek dafa wax ne asiru ma al abrari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru kon maa ngi dox jëm ci sunu borom ñi nga xam ne nag ñoo ma génnee jàppee ma ab prisonnier boo xam ne dañ koy génnee dëkk bi waaye ma jàppee leen jumtukaay goo xam ne dafay liggéey li sunu borom tabaraka wa taala kon ndekete ña jiitu ñoom kat yitte dong la ñu ëppale waaye du leneen ndax yonent bi alayhi salaatu dafa wax ne xayrul quruni qarni yi siècle bi gën ci siècle yi day mooy sama siècle borom xam-xam yi nag bi ñuy càmbar xadis bi dañoo wax ne dëgg la siècle bi yonent bi nekk moo gën ci siècle yi waaye tekkiwul ne ku nekk ci siècle boobu rek moo gën ku nekkul ci siècle boobu kon jëmmi nit ñi ci seen bopp ci seen individualité ñoom gënantewuñu ci biir siècle yi waaye jëmmi siècle bi ci bopp nga xam ne yonent bi moo ànd ak siècle boobu moo gën beneen siècle bu dul boobu kon moo tax ñu xam ne ña jiitukat ñoom ci seen yitte dong la ñu kaweloon ba tax ñu am li ñu am ci sunu borom waaye ñun ñi itam la ñu war a itam mooy bu ñu kawelee suñu yitte rek bu ñooñu amoon dara bu dee fukk la mën nañu am juróom-ñeent wala ñu am sax fukk ndax bunti sunu borom ñoom nañu dajee woon bunti sunu borom ba mën a am fukk yooyu ñun daj nañ bunti sunu borom ba mën a am fukk yooyu waaye nag la des mooy yitte ji nga xam ne moo ñuy jañax nag ngir ñu mën a jëm ci li nga xam ne moo di fukk yooyu kon sëriñ bi ci tënk foofu la jaar ba ni nga xam ne noonu la demee ba ni mu dikkee ba lépp itam mujjee doon li nga xam ne moo di ay xéewal dem na ba wax ni itam basharani allahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minnil jaahidu nee na sunu borom dem na ba daf may bégalati naa ma yow kat ahmadu ci waa ahlu badrin nga bokk dem na itam ba seytaane daf maa ragalati ngir ne waa ahlu badrin ñoom dañ leen a musal ci seytaane ñoom seytaane bu leen gisee dafay daw ma mujj ba man mii tax bu ma seytaane gisee dafay daw kon ñu xam ne ci tënk boobu day wane ne kat ñun li ñu war a def mooy kawel suñu yitte rek comme na ko ñooñu defee woon nga xam ne sëriñ bi itam ba léegi ci tomb bi nga xam ne moo ci topp mooy sëñ bi ni mu doon soññee mag ñi ci kawel seen yitte soññee yoo xam ne ku koy déglu da ngay xam ne kii fa mu doon xool fu sori la par rapport a fi jamono toll nga xam ne ay waajtaayam wala ay mébétam wala ay naalam lépp boo ko xoolee dafay jéggi ñooñ jamono di dem nga xam ne lu nit ñi di gën a dox di gën a xam ne ndekete yittey Sëriñ Tuubaa nekkutoon xettali rek mbindeef yi jamonoonteel waaye xettali mbooleem ñi nga xam ne ñoom la mooy mbindeefi sunu borom yi nga xam ne ñooy dox ci kaw suuf kon nag yitte jooju nga xam ne moom la sëriñ bi doon nampatal mag ñi di leen ci yar nga xam ne ku ñëw ba jaayanteeg moom rek da ngay mujjee amee yitte ji nga xam ne moom la amee ndax moom daf doon yar saxaaba yi ci at-tarbiyatu bil xaali ndax bi mu leen yaree ci at-tarbiyatu bil himmati dañuy am yitte ji nga xam ne moom la amee moom sa jëmmi sëriñ bi waaye di ko xool moom na muy doxe ñuy doxe noonu na muy waxe muy waxe noonu na ñuy jëfe ñoom tam ñu jéem a jëfe noonu moo tax comme li ma wax sànq dafay dellusiwaat kon boo àndee bunt ci bunti suñu borom yi bu la yaree ci yitte léegi nag yow da ngay topp xaalam maanaam di ko teewlu na muy jëfe ngay jëfe noonu na muy doxe ngay doxe noonu na muy melokaanoo ngay jéem a melokaanoo noonu loolu moo tax ba nattu yi mu doon muñ nattu yi saxaaba yi mag ñi doon muñ dafa yeggoon ci bi ñuy xayma ngir xam murit yi nekk ci diggante Làmbaay ak Kajoor nga xam ne kat jàpp nañ ni sëriñ bi yoonam bi nii muy développé ni muy jëme kanam il faut que ñu jéem koo freiner nan lañ koy freiner mooy ni sëriñ bi wax ne tubaab day def lay xupp mbaa mu xëpp la jéem nañ leen a xëpp doxut kon dañ leen a war a xupp am bés ñu woote ci burub Làmbaay woote ci Làmbaay daa di dajale lu bari ci mag ñi ne leen tey jii nag dañoo bëgg ku ànd ak Ahmadou Bamba da nga ciy génn ba set wicc mbaa dañu lay rey kon nga gis ne kat nañ doon fitnaale ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka ba ci démb noone la ñuy fitnaale tey ñi ànd ak Serigne Touba kon nañu xaar itam képp koo xam ne ànd nga ak bunt ci bunt suñu borom yi nga xam ne moom nattu yeeg fitna yi ala kulli xaalin du dañ
moo xam yàlla dafay tàggat aw nit ñu dëkk ci yow di la wax ak safaan wala boog ñu dëkk ci yow di la defi safaan wala ñu dëkk ci yow di la noonoo waaye la ngay xam rek mooy nattu yi yoonu suñu borom daf caa bokk nit ki di man di muñ nattu yi. ba ñu dajee ca làmbaay tubaab bi daal di jël ku tudd Farba daal di koy sampal benn paan boo xam ne da caa def deret ba mu fees jël paaka bu gudd daal di ko koy jox daal di jël benn fetalu maq doom jox ko ñu daal di xëcc benn sàkket bu gudd wu dox diggante mbooloo mi ak tubaab bi ak fi nga xam ne foofu la ñi doon interroger mag ñi nekkoon. dafay jékkee-jékki ne ana ku ànd ak Ahmadou Mbacké am mag mu yëkkati loxoom ñu woo ko ci biir sàkket bi bu ko defee dafay tiire balu fetal bi ci kaw ñëpp di ko dégg mu jël paaka bi samp ko ci paanu deret bi bu génne ci mbooloo mi nag da ngeen di gis fetal bi di saxaar ngeen gis paaka bi di toq deret bu geesoo ci mbooloo mi nag ana ko ànd ak Ahmadou Bamba nga xam ne foofu li fi des rek mooy yitte ju kawe ak pas-pas bu sell ak jaayante sa bakkan ngir ne xam ne kat lii bunti suñu borom la du ma ko bàyyi mu may rëcc nga gis mag mu jug taxaw yëkkati loxoom ne ko man ñu woo ko dugal ko ci biir jëflanteeg moom nañ def kaye bàyyi ko ci biir mu toog kon ñi takki toll ci bit nag ñoom dañuy jàpp ne ku dugg moom dee nga noonu leen def ba woo Serigne Mor Mané Mbaye ba mu ko woowee Serigne Mor Mané Mbaye daa ñëw rek rañaan ko yëkkati ko rek dóor ko ci kaw mbooloo ma jaxasoo ne leen man moom danaa joxe sama bakkan waaye danaa jël bakkan itam kon loolu li muy tekki mooy il faut que ñun ñëpp ñu xam ne yitte ji nga xam ne ci la ñu war a nekk ngir leeri sunu borom yi nga xam ne ñun dañoo tombeek moom dañoo tolloog moom nekk ci buntam il faut ñu xam ne dafa am li mu laaj sacrifice yi mu laaj nag mooy li yàlla waxoon ne inna allaha ashtara min al muminina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna sunu borom dafa jaayante ak ñi nga xam ne mooy ñi gëm ñi waxul jullit ñi de muminina la wax ñi nga xam dañoo gëm jaayanteeg ñoom ci seen alal jaayanteeg ñoom ci seen bakkan jaayanteeg ñoom ci seen njaboot nekkat aljana laa leen jëme waaye léegi nag ñi nga xam ne dañoo wax ne ñun ngërmaande yàlla lañ bëgg ñooñ kon liñ bëgg ëpp na aljanna ndax wa ridwaanu minallahi akbar kon ñooñ dañoo war a xam ne nag ñoom il faut que ñu kawel seen yitte ngir ñu mën a dékku li nga xam ne moo di nattu yi moo taxoon ba sëriñ bi doon wax ne wal hima masrifan lil xaqi subhanahu la taltafit lil xalqi nee na sa yitte jëpp day da nga koo kaweel da nga ko war a kaweel mu jëm ci sunu borom waaye bañ a geestu benn yoon jëm ci mbindeef yi kon bokk na ci li nga xam ne dafay xañ nit ki yitte ju kawe mooy mu geestu mbindeef yi ndax bu fekkente ne yaa ngi jëf tey xalaat ni kat nit ñi nañu may gisee wala ni ñu may juger sama digganteeg sama sang bi wala nii may doxalee su boobaa yow yaa ngi bàyyee xel nit ñi seen appréciation ci li ngay def te bu boobaa loolu mën na laa jural nga taxaw mbaa mu jural la sax wala iyaazu billaahi nga dëpp mbaa nga deltu gannaaw ndax am na ñoo xam ne ci njëlbéen lislaam àndoon nañu ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bàyyee xel gi ñuy bàyyee xel mbindeef yi moo tax dañoo deltu gannaaw am na ñoo xam ne itam àndoon nañu ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye bàyyee xel gi ñuy bàyyee xel doomi aadama yi moo tax dañoo mujjee woon Serigne bi gannaaw kon sang bi itam ñi nga xam ne itam àndoon ak ñoom mën ko gannaaw itam yitte ju suufe rek la ak bàyyee xel mbindeefi doomu aadama yi waaye na mu koy waxee nga xam ne danga boo tee yetu wurus doo ko jënde ak yetu xatax loolu mooy wax ji kon dem nga ba téye ko yëg ni kat lii ak wurus la goo xam ne awma ci sikki sàkka yaqin laa ci am kon lay des mooy nga kawel sa yitte ngir mën a dox jëriñoo li nga xam ne moo di wurus woowu kon tey ñi àndoon ak yonent bi ñooñu moom ñëpp fàtt nañ leen waaye saa bu ñuy waxtaane yonent bi ci yitte di waxtaane saxaaba yi ci yitte daañu lim ñoom Omar ibnul Xattaab Ousmane ibnu Affan Ali ibnu Abi Talib ak mbooleem saxaaba yi waaye bu ñuy lim itam mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi kawel seen yitte daañu lim maam Thierno daañu lim maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan daañu lim sëriñ Daaru Assane Ndiaye daañu lim Cheikh Rafal ak ñu bari ñu mel ni ñooñu waaye itam ñun ñii nga xam ne ñoo jamantoo teg leeri suñu borom itam ku bëgg bu subaa nga bàyyi fi ab woy wala bàyyi fi nettali boo kawelee sa yitte kat doo dëpp doo gestu waaye itam doo deltu gannaaw loolu mooy li nga xam ne nag dana mën na laa dimbale ba nga xam ne boo góorgóorloo ci loolu di nga mën a yegg ca kanam moo tax Serigne Touba doon wax naan tuuba liman kaana bi taati za himami walam yakun saahiba tuxyaani wal kasali nee na kat texe ñeel na képp koo xam ne dafay topp yàlla ci kawel yitteem topp yàlla nag dafa am silsila maanaam comme chaîne la boo xam ne dafa am fi mu tàmbalee am fi mu jëm fi mu tàmbalee nag mooy ci sa yitte yow fi mu jëm mooy jeexitali sunu borom tabaraka wa taala maanaam dem ba yegg ci sunu borom léegi nag yow tànk bàyyi woo yaa ngi xëcc moom ala kulli xaalin da ngay dem ba yegg ci yàlla waaye nag saa boo arrêté mbaa nga taxaw mbaa nga bàyyi chaîne gi teewle moom chaîne gaa ngay dem
am na ñeneen ñoo xam ne moom ña nga ca jàpp ñooñu moom danañ yegg ci yàlla. moo tax mu ne sëriñ bi doon wax ne texe ñeel na képp koo xam ne kaweel na yitteem jëm ci sunu borom waaye nag bàyyi mbindeef yi won gannaaw lépp loo xam ne moo di ab tàyyal. buñ jëlee nag tomb bi nga xam ne moom la ñu tënkee waxtaan wi te mooy tomb bu ci mujj mooy njeexital li nga xam ne yitte ju kawe ji sëriñ bi yaroon mag ñi njeexital loolu am na ko. njeexital loolu nag mooy sëriñ bi bàyyi fi ay keno yoo xam ne ay keno yu dëgër lañ yoo xam ne ñoo taawu yoon bi ginnaaw sëriñ bi ba dara soxewu ci. nga xam ne sëriñ bi rek ginnaaw bi mu génnee àdduna ci zahir nga xam ne ñëpp gisatuñu ko su boobaa lan la ñu war a def fan la ñu war a jëm lan mooy nekk taxawaay bi mooy kenn ku ne feddali laxasaayam ngir xam ne kat ki fi sëriñ bi bàyyi moom la ñu war a topp moom la ñu war a àndal mooy bunti leeru sunu borom bi nga xam ne moom la ñu war a topp. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu génn àdduna rek nga xam ne gisatuñ ko mbooloo mi dañoo tàmbalee jaxasoo ñii naan xalifa bi dafa war a gént ñun waa muhaajiruun lansaar yi naan kat ñun dañoo war a am xalifa ñii naan kat nañ am ñaari xalifa lansaar xalifa muhaajiruun nga xam ne il fallait que Abou Bakrin réagir pour ñu xam ne yëf yi kat nekkut ndono loo xam ne ci deret lañ koy lay rogolaat waaye leer la joo xam ne ci kum nekk rek nit ñi dañu war a jaayante ànd ak yow. kon patrimoine bi sëriñ bi bàyyi fii mooy yitte ju kawe nam ko fi bàyyi rek mooy bàyyil ñu fi ay mag ñoo xam ne ñooñ yitte ju kawe lañ ñoo xam ne foo leen dakk rek da ngay gis ne seen yitte weesu na foofu. bu jëlee misaalum sëriñ Modou Moustapha nga xam ne pour jële woon sëriñ bi njaareem yóbbu ko ca Touba rek ngir mën ko faa bàyyi ci barabam loolee rek dafa laajoon yitte ju kawe. dafa laajoon itam tubaab bi déglu discours bu dëgër buy tax mu mën a bàyyi sëriñ bi ngir ñu mën koo denc fi nga xam ne moo di Touba. waaye nga xam ne bi ñuy denc sëriñ bi rek nga xam ne ci biir waajal gi pareeguñ ñu ngi ci biir kees gi fi ñu koy waajale nga xam te ne gas nañoo waajal nañu ba ñu ngi ci ba noddu bi jibee rek la maam Thierno jëkk a def mooy nañu arrêté dem julli dikkaat nga xamante ne kon ndekete keno yooyu nga xam ne sëriñ bi bàyyi na leen fi nga xamante ne moom jëmmi sëriñ bi la ñuy waajal te waxtu bi jot ñu arrêté dem julli dikkaat day wane kon ndekete ñii ñu nit ñi lañ ñoo xam ne ñu am yitte la ñu seen diggante ak seen borom ni leen ci sëriñ bi bàyyi woon noonu lañ ci nekke waaye itam raay bi jëlee ko fi yóbbu ko Touba ak li ci aju yëpp ak ni ñu defaree Touba ba fii mu yegg si tey kon kenn yooyu bokk na ci njeexital li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ci yitte ju kawe. bokk na ci itam bi sëriñ bi toogee tubaab bi toogee ba ci yàgg dañoo bëggoon a ñëw ngir génnee sëriñ bi sulli ko maanaam jéem a def ay autopsie ci yax yi ngir xool moom daal jëmmi lan la woon ndax jàppoon nañ ni sëriñ bi kat daf leen a jaaxaloon. ñu woolu sëñ Modou Moustapha Ndar mu ànd ak sëriñ ma surang ak sëriñ Fallou dem wuy ji ba mu demee bañ ko gaaralee dafa ne sëriñ ma surang ne ko ne leen loolu day pour mu am il faut que ñu jaar ci man maanaam danañu ma faat samay rakk yëpp faat mbooleem seexi sëriñ Touba yi ngir ñu mën a def loolu nga xam moom la ñu bëgg. kon nga gis ne ko taxawaay boobu itam mooy taxawaay bi sëriñ bi amee woon ci njalbeenam mooy taxawaay itam képp koo xam ne tu yàlla la taxawaay boobu rek lay amee mooy bu dëgg jubee dootuñu seet kenn koo xam te ne fii la féete wala faa la féete dëgg bi rek la ñuy dugg moom la ñuy doxal dëgg bi itam ci rek la ñuy moom lañu ci rek la ñu ànd. kon ndono yooyu ak kilifa yooyu moom la fi sëriñ bi bàyyi man nga cee lim ñu baree bari nga xam ne ku ci nekk rek bi sëriñ bi dëddoo da ngay gis ne taxawaay bi mu amee wuute wut ci kanami sëriñ bi. kon ñun ñi itam li ñu war a xam mooy saa boo xamee ni itam sëriñ bi mi ngi fi ci barab joxe fa ndigal nit ñi nekk ci na mel ni moom ma nga fa ndax ñu ngi koy gis mi ngi toog wala boog mi ngi jàng alxuraan wala mi ngi joxe ndigal. léegi nag bu nekkee ci beneen barab boo xam te ne ñun ñoo fa nekk te mu joxe fa ndigal dafa nit ñi nekk nay mel ni moom ma nga ca jotaay boobu nay mel ni moom ma nga ca xadra boobu te dëgg-dëgg sax moom ma nga ca xadra boobu. ndax ñoom nitu yàlla yi ñoom du ñu wuute ci barab du ñu wuute itam ci li nga xam ne moo di jamono ñoom ñaari du leen tënk espace du leen tënk temps du leen tënk. ndax bu leen espace doon tënk wala temps di leen tënk dañu mën a saytu ay ruu di leen xeetali di leen fóot di leen tarbiya di leen tasfiya di leen tarqiya. kon daal bu ñu bëggee tënk waxtaan wi rek ci lu gàtt dañuy xamle ne yitte daal moo taxawal diine lislaam moo ko sàmm ba mu yegg si fii mu yegg si. yitte itam ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yare mbooleem saxaaba yi waaye itam bàyyi fi yitte ñuy donn yitte jooju di donnalante leeram gi ba mu yegg si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. yitte jooju itam ci la yare woon mag ñi toqi leen ci nàmpatal leen ci ànd ci ak ñoom ba bàyyi fi ay ndono ci ndono yooyu mu bàyyi nag bokk na ci sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat
ndono loolu nag bokk na ci ndono li nga xam ne ñun jàpp nañ ni genn ndono féetewu kaw suuf ci rëy genn ndono féetewu kaw suuf ci tawfiix kon nag la ca des mooy ñu laxasaayu yokk suñu yitte ngir ñu mën a ànd ak moom ci loola. kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi di jégalu mbooleem mbokki taalibe yi waaye di jégalu sang bu tedd bi ak njabootam gi di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. in uridu illa al islaah ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon suñu wax sëñ Béw nga jërëjëf ci waxtaan bi fees na del ak njëriñ yan nañu yàlla defal dégg topp ndax ni nga ko waxee rek kenn ku ne boo taxee boo jógee ngir mbir te muy jëm suñu borom subhanahu wa taala te gannaaw waa àjjana lañ dégg ak jaamu gu metti ngir mën cee dugg kuy teew jëm suñu borom subhanahu wa taala xam nga dara ci war ñun bu ñu defee benn war nga def junni ndax ngërëmal yàlla dees ko junni te yàlla ni ma koy waxee ak nit ñu ko nettalee ak nit ñu ko jàngalee neex na neexin bopp bu fekkoonte ne tey ci pexi dong lay fexe ba mën ko am lu ne war na ko yor mu am ko kon nag lépp day coobare ak tawfeexam dimbalam waaye nag bu ñu tegee ci yoon ne la wéeru wa ci jëm war nga ko jàpp sa jumbi doom ndigal li ni ñu ko waxee rek ñu ko waxaatee léegi yitte jooju ci jëfe ndigal si nii ndax dara da gën a kawe mënuñoo jaar fenn li fekk ñu digal dañ ko jëfe ba noppi doo ko dabu bànneexam waaye nag bu fekkee lam ñu digal defuñ ko ba noppi yaakaar war ngaa mën a jaare fenn ba am nga bëgg it ndax sa bopp suuf loolu kon nan yàlla nañu yàlla dimbali ci loole te ni nga ko waxee dafa am solo ndax it nit ki yitte mooy loolu loo waroon am ci ñetti at mën nga ko am ci benn jotaay loolu yittee koy may ak yitte gi kon nag ku ñuy woo ci yitte woo na ci lépp ndax lislaam yitte la ndax ku xool sëñ bi ni muy doxee yitte la ndax day sóobu loo xamante ne si bu doon fekkoon lu ñuy denc koom dong la ci poos nit waaye doyloo bu mu doyloo yàlla wékkër ci moom ak yitte ji mu am mu jox la ko leen mu sóobu ca loolu it misaal la ci kenn ku doon ci ñuri rek amul dara la war a dugg wala looy xaar rek war ci am genn yox-yoxi ndax lépp ci loxo yàlla doon ba la nekk te moom dong moo la tax a jëf gannaaw ànd nga ak dawam rek yitte dong mooy la war la ci des si boobu dana ko mottali kon ñu ngi ñaan yàlla gàtt ñu ci ndimbalam bu baax ma tawfeexam barke Cheikh Ahmadou Mbacké